Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue yaay jël Diouf Saare nge Diouf Saare Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue yaay ñu xam ne lii ñoo dox am na njëriñ waaw lii ñoo dox du lenn rek lu dul Yoff gépp booloo bootu si ginnaaw Ablaye tóngóob ko ba sa kaw yóbbu ensemble loogu de la ma doon dox moo tax kër ga nekk du gën a ma fa alhamdulilah bi ma ñëwee fekk leen une tonne si kër gi nag waaw waaw Ablaye daal la bëgg ñun ñëpp le 31 dama doon carte gi dañu ko sànni ka dëkk yaram ka dëkk Yoff nag doomi Yoff la du ka sànni dañu ko sànni ka dëkk yaram moom bii lañ ka sànni dañu ko sànni ki la watee de moom la noo watee lay moom la ñoo watee ka dëkk yaram dañu ko sànni ñu yaakaar ko dalul ndaw la ngeen def li ngeen def ni ànd naa ci ku mel ne ma ne ànd na ci ñun fii Yoff ñu woteel kenn ku dul Abdoulaye Diouf Sarr li ngi dal bi passé nag mbetteel la ndax ñun ñëpp defoon na ne Abdoulaye Diouf Sarr jël ndam bu nit ki ne yaan moom laay wateel ba dem ba ca biir woteelu kenn ku ne li nga wax na nga ko def bu ñu ko jàppalee jàppale waa Yoff ndax Yoff la dëkk te Yoff lay defar nañ leen ko jàppale nañ leen ko woteel man de moom laay wateel man sama waa kër bu soobee yàlla moom laay wateel ndax dama wateel keneen ku ma xamul moom mii la ma xam moom laa daan soli yére moom laa daan lekk la neen taxaw na ca maire ba yëkkati 1 million maye ko kër am naa ca juróom-ñetti junni te aw ma ko ci keneen kon moom laay wateel nag tey ba la sooba yàlla keneen nag mën na fee ñëw may waxandoo rek waaye du tax ma wateel kenn moom laay wateel ku fa ñëwee dama lay nax moom rek laay wateel dama kii ba carte la ma ne Abdoulaye Diouf Sarr laa kaa jox mosuma lekk dara si moom nag waaye man maa moom ma carte moom laa koy jox Abdoulaye Diouf Sarr moom laa koy jox ma ko bëggal ma boppam moom laa jox sama carte waaw. du ma ko wateel kenn naka dëkk yaraax mu di ko jariñoo noonu toog da ko yaakaar dee moom la ma koy jox wasalaam. loolu lay sant yàlla rek ñu xam ne ku Abdoulaye Diouf Sarr Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue yaay jël ñoo bokk njëriñ ga yëf ndiiri gay nangaay bi bu ko watee ka ñoo wateel ñun xamuñu kenn moom lañu xam bu nekkee yàlla barke Serigne Babacar Sy ñu ngi si ginnaawam tey ñu ngi si ginnaaw moo ñoo wateel tey moo ñoo wateel su tëddee na nelaw ma waa côté moo ñoo wateel waa Kali moom la ñoo wateel waa Kali Adji mooy seen président moom ñoom ñu président xam ne xamoon na mu demee rek comme ñu mu demee léegi ndam laa ngi nii tegal si sab loxo Matar Sylla Khary Diop yaay borom man moom personnellement man sama Diouf Sarr la ñoo war ndax man dama bëgg Diouf Sarr bi ñu koy takk bëggee ma ko dërëm nag bëggee ma ko ñaan soxlaawu ma si yoo fan sa gannaaw gis bëgg yàlla moom lay def si doomu aadama man maa ko bëgg te yàlla tax te ma karta gii ma am nii ak sama waa kër bu sooba yàlla soob yananta bi moom laa koy sànni maa ngi sem moom nag ba géej gi ñiis waaw xooluma dërëmam xooluma daraam man maa ko bëggal ma bopp te yàlla tax waaw te yàlla nañu yàlla jàppale ba boobu li nga si bëgg séntu ko si yàlla nañu ko yàlla may si kàntanu yàlla Abdoulaye kii Abdou Naar la yóbbu te nekk léegi te ne gisu la waaye xol wépp ngi si yow parce que Serigne Babacar ma ko tegoon démb laa ko teg ba léegi nekk gisante ñu booga ba léegi moom xol a ngi si moom xel a ngi si moom fa ma jullee maa ngi kaay ñaanal ci barke Serigne Babacar ndam rek incha allah sa kaw sa kanam loolu day lii la ma njorta woon si yéen moo tax ma ne na ma àndaa ma surga bii su dugg si dëkk bi ndax kii la ma yónnee la nekk lii ñëw ba ne ba ma ko fa yónnee ba demee wax daal bu indi maa dafa yebal ginnaaw ba man mii la seen jaraaf ñëw na ma si yéen waxaa seen man xel dal na si yéen jaraa boot yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla taxaw jàppale leen Ablaye bu ñu ko jàppalee ñu doom leen jàppale buñ ko jàppale wul ñu doom leen boot bi te cuuna nag weesuwul pencum ndaw rémb war faa yónni sa doom ku la yóbbante doomi jàmbur loogu xelaatu ma xelelu ma ko kenn jërë ngeen jëf gërëm na ma leen bu baax sant na ma leen waaw ginnaaw moom ji daxa wax te ba waxee waratuma wax maam la ma si sànni rek gis naa ka xeeb sa duul ndax xeeñul si sa tuweewu morom te ñun Abdoulaye la noo am te moom la noo votel Ngor la ma jóge de
Abdoulaye moo fi indi te wax na ma jaaraat la ma jóge ba géej damaa wax rek kama dajal na la Abdoulaye rek daa seete Abdoulaye kon yàlla na nga yàlla xalaat amiin jërëjëf kontaan nañu yàlla na yàlla may nanu ma woon a wax waale foog ma wax ndax Ablaye Diouf Sarr moo sama waajur la woon coppi njoon lii naan àdduna bu yàgg bi dëgg la muy dëgg gu wér peng Ablaye Diouf Sarr fu mu ma papa daan tooge kii ma kaas jox ko kaas mu naan bon boobu ànd yàgg na du tey démb la Ablaye Diouf Sarr nag doomu Yoof la kenn mënu kaa bañ fi la dëkk fi la juddoo fi la màgge doon fi responsabilité bon kooku kenn mënu kaa bañ waaw wala déet bon lu mu nekk lu ne rek ñëpp sumbaloo ko defaral ko ba mu baax àddina nag moo ñàkk am ak waale gëm naa ne bii ñëw mooy dàqal lii fi amoon nag dafa war a am rek mu am waale gëm naa ne bii di ñëw nii mooy dàq bi fi amoon waale bu neexee yàlla suñu borom Ablaye Diouf Sarr àddina gépp a ko bëgg koo ubbi sa xol rek yaa ngi ko def fii lii amoon na nag ba pare am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi koy métitlu ndax neexu leen waara lu war a am si jaam bi kenn mënu si dara waale bii ñëway dàqa te incha allahu rabbi yàlla dina ko may ndam Matar Sira Xari Jóob Ngoné Mbengue yaay jal yàlla dina ko may ndam lu am yoo xamante ne nañ ko joxe woon fitoor noonu lañ ko koy joxe waat loolu laa amoon rek di ko si saal noonu waaw moom laa ko wax liñ ko joxoon moom lañ koy joxaat lu gën a noobu loolu la gën a pire loolu te incha allah yàlla dina ko ko may te mu gëstu nag ay nit démbam ndax démb moo tax ñu naan tag waaw am na way wa ma dégg bu ne di ko way sax si meeting wala boobu aw la ñoo wote yow dina fi baax xaroon na de yaay borom ndam yaa ko Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue yaay jël Diouf Sarr nge Diouf Sarr Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue